fas yéene ñëw ak yéen ci gént waaye ñu wax leen li nga xam ne mooy tax gént wér. bu fekkee nit ki dafa tëddee wetu ndey jooram mu gént saa bu géntee gént googa ci yàlla la bàyyi ko. ki nga xam ne dafa tëddee wetu càmmoñam nag wala mu dëpp ginnaawam saa bu géntee gént loolu ci wàllu arwaax ci wàllu ruux ya mën naa wér. waaye ki nga xam ne dafa dëfeenu nelaw yu foor ci waxtu wi nga xamante ne bi garab yi meññet mi ñor na moo xam nawet la mu defeenu di gént ji kooka géntam ga mën na wér. waxtu wa nga xamante ne bii nag garab yaa ngay ruus meññal ma di wàññeeku suuf sa di tàng gént googu gént gële da koy gën a wér. bu ko defee kon loolu day tax nga xam saa booy gént say gént ci li muy dox. ñu ñëw ak yéen ci wàllu gént koo xamante ne bi dafa faatu nga gént ko ci loolu lañ leen indil. koo xam ne da ngaa gént gis koo xam ne dafa faatu woon nga gént gis ko mu dekki yow mi gént gi mbégte la ci yow rawaate na bu fekkee nit ki danga koo gis nag mu nekk ci anam ay conditions yu baax loolu mbégte la ci yow mi nga xam ne yaa gént gi. koo xam ne dafa gént waajuram wu góor wu faatu woon dekki sol ay yére yu jot sëkk xar kanam ba tàlli jëmm ji gént googu dina am ak pal gu bees wala mbégte xeeti donkaa sig yooyu. koo xam ne dafa gént waajuram wu jigéen wu faatu woon dekkiwaat mu gis ko kooku bu fekkante mu ngi ci njàqare dina ci génn nekk ci teraanga donkaa sig. koo xam ne dafa gént soxnaam su faatu woon dekki jëmm jooju dina dugg ci ak ñàkk goo xamante ne bii dina metti lool ci moom. koo xam ne dafa gént gis doomam ju góor ju faatu woon mu gis ko mu dekki ki gént googu maanaam bu doon jàmmaarloo ay noonam it duñ ko mën a dara dina të ay noonam duñ ko mën a dara. koo xam ne dangaa gént sa doom ju jigéen ju faatu woon nga gént gis mu dekki yow mi gént googu mbégte la gannaaw ba nga génne ci xat-xat yi di nga am mbégte mu kawe. koo xam ne jigéen joo xam ne nag daa gént doomam ju góor ju faatu woon mu gént doom ja dekki jigéen ji gént googu na waaj incha allahu bu amaatee doom ju jigéen lay doon ndax loolu doom ju jigéen la. bu fekkee jigéen daa gént rakkam ju faatu woon mu gént gis ko mu dekki moom mu gént googu jafe-jafe yam nekkoon day dolleeku. ki nga xam ne dafa gént ba tey jigéen joxe daa gént mbokkam moo xam càmmeñam la wala rakkam daal mu faatu woon mu gént gis ko bu fekkente ne aman na mbokkam mu tukki woon te yàgg ca incha allahu leemu teg ko bët. koo xam ne da nga gént jëmm joo xamante ne bii maanaam dafa fàddu xamuñu ci moom dara jëmm jooju lañ cey gis mooy mu ngi ci ay anam yu baax mu ngi ci ak njub. bu fekkee ne dañ koo gëj a gis ba yàgg ñu yëg ne faatu na kooku mu ngi ci ay conditions yu baax. koo xam ne da ngaa gént di dekkal ñu faatu jëmm jooju ne ko wóor na dina am ab yéefar boo xam ne dina dugg ci lislaam te ci ay loxoom lay jaare. koo xam ne dafa gént ñaari waajuram ya faatu woon dekki kooku day maanaam ñoom ñaar ñooña ñu ngi ci njàqare moom it dina nekk ci njàqare waaye loolu moom du mbégte mukk. te jëmm jooju day fekk moom it day doon koo xam ne dafa tàyyee dafa gàttañlu ci lépp loo xam ne mooy tax ay mbiram di jag
daf cay tayal da koy mën a waaj lool. koo xam ne danga gént yàlla dogal sa mbokk moo xam ne dafa faatu woon nga gént gis ko bég ca mbégte ma, bu fekkante woon ne danga nekk ci ay conditions yu baax, sa condition yooyu dafay sa xéewal yooyu dafay dolleeku. yi yépp nag ci nit ñi seeni biddéew action yi ci lay xaw a nuroo ba noppi di am ak wuute ca mujj ga ak ñi nga xamante ne bii waxtu ya ñuy gént yenn gént yi, loolu moo waral mu mel ni lu nuroo te am fu ñu wuutee. koo xam ne daa gént mbokkam mu jigéen faatu woon mu wàññeeku gis ko mu dekki, mbokkam mu jigéen moo xam ñu bokk baay wala ñu bokk ndey, kooku kat maanaam mbégte la ba tey moo xamante ne bii buy ñëw da koy bett. koo xam ne danga gént koo xam ne moo xam sa baay la bokkal baay wala muy baay ci yow daal wala sa nijaay mu faatu woon nga gént gis ko mu dekki, loolu dafay tegtale ne say mbir maanaam mu ngi gën a jëm kaw, say affaire di gën a baax. koo xam ne danga gént kenn ci say àndal ya nga daan àndal mu faatu woon nga génte gis ko ngeen toog, na la wóor na yow mi gént gi di nga dégg xibaar boo xam ne sa xol dina ca sedd lool. koo xam ne danga gént gis ko faatu, moom mi faatu mu ne la yow ma yaakaar ne danga faatu woon, yow muy dund nga ne ko déedéet, bu boobaa dafay tegtaleen yow mi gént gi yaa ngi ci ay mbir yu rafet yoo xamante ne bii daal sa àllaaxira it noona lay rafete, di nga texe. aywa koo xam ne danga gént gis ko faatu mu dugg ci kër, nga xam kër ga mu dugg, loolu dafay tegtale ne maanaam moom mi faatu woon am na ku ko ñaanal wala ku ko saraxeel sarax boo xam ne aji faatu ji jot na ci, moo tax mu gis ko mu nekk ci mbégte noonu. te yow mi gént gi it maanaam yàlla suñu borom ina la may lijaaba boo góorgóorloo tuuti rek, barakallahu yàlla defal la lijaaba. aywa kon xam naa foofu la ñuy taxawandi tey, benn yoon ñëw ci suñ ñaareel tomb. Sëriñ Cheikh Sène Bayax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.